dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement wu médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay neex féppay dëgër këcc. Agrahe. ñeneen ñëpp ñu taxaw ci ginnaaw barrière yi. boobu ginnaaw raay bi egsi na. njaago bi egsi na. ku ne am nga sa njaago. njaago bi egsi na boobu ginnaaw raay bi. Idi Thiam pare nga. sama xel mi yow la daje fu ma toll fii la demee mu ñëw seet si maa ngi bëggee wasala sama ñu ànd ak ñoom ma yëg ci joonaay bokola man taakala ana doon na pikin wi li ba mooy sama seen dama ko sàmm ma mooy dem ba fu ma xali si jakati ma tamit sama waana liggéey ko fi ni mara musafa kamal dumara wa